xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñu ngi ko yàgg di wax ndax yéen ñëpp li ngeen faral wax juróom mooy ci jaaraat dëkk bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo ko sanc bi mu ko sancee dem ci géej gi dëkk bi gentoon na fu mu juumul lu mat 60 ans sëñ Fallu te wilaayeen bu réy bi mu liggéey jumaay Tuubaa ba jumaay Tuubaa sotti mu ne damay dem yeesalaat dëkk ba nga xamante ni fa lañ ma dénk woon yàlla ak yonent bi ak sëñ Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee yeesalaat ko mu jox ko rakkam bu baax boobu ndax nee nañ Cheikh Mamadou Fall daal wax naan fu Sëriñ Tuubaa amul Cheikh Anta man sëñ Fallu am naa xam Cheikh Thioro ndax nit ñi li ñu war a xam te ñu bëri réere ko mooy Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Cheikh Absa ñoo bokk sëñ Mor ak sëriñ Sëriñ Tuubaa ak wilaayaam tey rakkam mu koy xoole amul benn rakkam mu ko opposé wu bi mu wootee rakkam yëpp ànd ak moom lépp lu Sëriñ Tuubaa am ay rakkam la ci njëkk a tibbal man mu jël tibbal kenn Serigne Cheikh Thioro doon doomi Serigne Cheikh Absa ba pare wàllu buur bi duma tuddi kat lam te doon Sénégal yëpp xam nañ mais li ko gënaloon da nga xam ne mu nekkoon fierté mooy doon taalibu Cheikh Mouhamadou Fadal Cheikh Mamadou Fadal mais démb ak barkaat démb njabootu Serigne Cheikh Thioro kenn mosu leen moom te kenn du leen moom bu at day tukki maam Cheikh Thioro daana wax naan amul taalibe bi ak ñàkk fayda bu kenn jaawale am nañ dagg may ñàkkuñu fayda kon Serigne Takkum ak El Hadj Cheikh Mbaye ci comité de organisation bi njabootu Serigne Cheikh Thioro amuñu seen fay ndax kër Sëñ Fall li muy rëy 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 yéen a fay suñu cër kon ñi ngi sant ñëpp ci turu Serigne Cheikh Diorel ba ci bàyyi Serigne Mbacke borom baax mi nga xam ne mooy caatu Serigne Cheikh Thioro njabootu Serigne Fall amuñu seen fay ndax bu nga génn ñu taxawu ngeen kon kaddu kon membre gouvernement bi su ma tàmbalee ci ñoom mën naa fee guddal sama temps lool ndax am na ci loo xam ne rek wax la ndax dëkk bi ku fi ñëw di nga xam ne gouvernement bi taxawu nañ ko may leeral tuuti historique dëkk bii dëkk bu yàgg ànd ak gouvernement la ndax Serigne Cheikh Diorel Mbacke mi ngi nii ku gore la alaaj Serigne Tàkko ñu ngi leen sàkk ngeen ñaanalal ñu ko ndax am kilifa ba am kilifa neex am kilifa gu jub moo ci gën ñun yàlla dañoo dimbale ñu njaboot Serigne Cheikh Thioro ñu am kilifa gu jub kilifa goo xamante ni ci jaar-jaaram kenn ku ci am looy xebet amul ndax bu ñu yàlla dimbale woon ñu am yenn kilifa yi tey jii du ñu résister li ñu mën a résister nii kon ñu ngi ñaan ngeen ñaanalal ñu ko suñu borom bàyyi ko fi ba lim yéene ci njaboot Serigne Cheikh Thioro bi suñu borom mottali li ma waxaat léegi ci historique bi laay dellusiwaat en 2009 wala 2008 biñ fa waree indi courant bi dañ koo jàddaloon yóbbuwaat ko ci geneen Mbàkke Bari jamono yooyu président Macky Sall mii mu nekk ministre de l'énergie. sëñ Cheikh Diorel leeral ko mu ne ko loolu nu mu mën a nekk balaa courant dëkk boobu tàkk courant Mbàkke Bari dina tàkk ba pare kon Macky Sall bu dee am na benn jëf ju baax bi mos a defal Mbàkke Bari jëf jooju la woon ñu téye courant boobu fu courant Mbàkke Bari tàkk sëñ Cheikh Diorel ne ko defal ma sëñ Tuubaa ne sëñ Tuubaa dina la fay ñeenti at lañ ci teg Macky Sall jël président de la République Sénégal taal bi mu taaloon courant Mbàkke Bari wér na ma wér yàlla moo ko def président de la République Sénégal au moins ci sëb kon président de la République son excellence président Bassirou Diomaye Faye bu jëlee réew mi ñetti weer mu def seen tool yi mu fi def ñun bàyyi ko Sëñ Tuubaa waaw ñun di wax dara Sëñ Tuubaa ñu koy bàyyi président Ousmane Sonko damaa wax ko am solo mu ne ma su ma jëfandee dara damay xool sama kaw ba ci suuf lan laa ko defal ba tax moo maa defal lii su ma xoolee yàlla rek a tax ma defal ma ko dama koy bàyyi yàlla sax ñu ci bëri El Malick Ndiaye li président Diomaye di am yéene premier ministre Sonko di am yéene bu la neexoon lii la am ndax boo ko gàllankoor moo gàllankoor mais xam nga ne fii doom nga fi sët nga fi jarbaat nga fi taaliba nga fi te jëf ji li muy rëy di ñu neex mooy yow mi ko def doo taaliba Serigne Touba am nga feneen foo jokk feneen foo yaakaar te ki ñu xamoon lii taaliba Serigne Touba ki ñu xamoon lii taaliba Serigne Touba wax naa ko assemblée nationale ñëpp di dégg kon yow li naan jubanti yéen ci loolu ngeen nekk ndax lii lu extraordinaire ñëw fi dëkk yi wër Jolof yëpp dañ leen ko bëggal seen maanaam kon yéen boo leen xoolee loolu ñu ngi ànd ak yéen di xeex
ñu xam ne ko ngeen ñëw di ngeen réparé loolu ñun njaboot sëñ Cheikh Thioro sant nañ leen mais dañ leen ci sant sëriñ Mountakha moo ci gën a sant ndax jëf ji kuy am murit boo ci kontaanoo sa diggante sëñ Tuubaa war nga ko seetaan ak jëf ji kuy am murit boo ci kontaanoo sa diggante sëñ Tuubaa war nga ko kontaan kon monsieur le ministre El Hadji Malick Ndiaye yaa délégation bi nga àndal sëriñ bi nee na ñu ngi leen di sant boo xamante ne am na tàmbalikaay bi amul yomukaay di la yóbbante ci son excellence président de la République Diomaye ak premier ministre ak membre gouvernement bi yëpp tey bu Mbàkke bari fu mu mos a xewal président Diomaye bu xëy na am ku yónni ndax moo leen am ñu fii département kon loolu yëg ngeen bis bi considéré ngeen kër gi kon ñun li taxoon ñu waxee rëccuñ ko li ma wax léegi ci salle bi ñu ànd ak yéen di leen jàppale chaque jour woon boo nee ba am na ngeen bëgg ngeen am loolu ñu fay ñun réew mi taxoon ñu xeex te li xewoon bu xewaatoon ñu def li ñu defaatoon dara la ñuy rek ci amuñu kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sëriñ bi nee na li mu yéene woon ëpp na lii mais mi ngi sant njabootu sëriñ Touba bi yëpp ndax fii këru taalibe la sëñ Cheikh Thioro di naan dénkaane mooy seen dara bu mu génn kër sëñ Fall kër sëñ Cheikh Thioro lu fi génn kër sëñ Fall amul suñu lépp kër sëñ Fall te dañ koy fier na ndax sëñ Fall mi mu féetaloon moom xam na kan mooy sëñ Cheikh Thioro ba jox na ko li yelloo ndax dëkk bii dëkkul sëriñ Touba la bu ko toftalee sëñ Cheikh Thioro mooy xam ne kii am naw leen loolu futtee ko woon jaayee ak njurée jëndi ko ak taalibe kon ñun njabootu sëñ Cheikh Thioro amuñ fay waa kër sëñ Fall loolu moom maa ngi wax turu sëñ Cheikh Thioro ba ci bàyyi sëñ Mbacke bi tànn mooy caatum sëñ Cheikh Thioro ñun njaboot sëñ Cheikh Thioro sant nañu waa kër sëñ Fall bu baax a baax a baax ndax xam ne lan la ñuy posé ci ñun ndax lii coow lii réeré taalibe bu toll ne sëñ Cheikh Thioro ci njabootu sëñ Touba sëñ Fall rek am li sëñ Cheikh Thioro defal sëñ Fall maam Thierno Birahim lañ xamal ko defal sëñ Touba amul bokk nit bàyyi di tërbiyewu ko waxuma jéemul ci moom de jéemul aada yi mooy su tërbiyewu sëñ Touba jóge na fi nga dem jaayante ci sëñ Touba sëñ Cheikh Thioro dafa nekkoon dongo tërbiyewu sëñ Fall ñàkkal sëñ Fall ba sëñ Fall ko gërëm naa la bi ko sëñ Fall gërëmee këram leen toog kër sëñ Fall mosu faa jëlee boor ceeb këram nag toog di dund bu ko sëñ Fall soxlaa mu wóor ko mu ne fekk ko ci loolu la njaboot sëñ Cheikh Thioro bi yëpp nekk ndax li coow yi réy bi ma commencé politique musuma gis ku bokk njaboot sëñ Cheikh Thioro ku gouvernement fay xaalis nga gën opposé wu te xoolee njaboot yi politique yi sant Mbàkke yëpp ku ci nekk état bi samp na fa ñaari nit ngir sànq di ko dégg loolu amul njaboot sëñ Cheikh Thioro vérifié loolu li tax lu may ko mooy ngor ak dignité ak deret bu baax kon ñun fi ñu juddoo xam nañ ko baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kon sëñ bi nee na li mu yéen ëpp na loolu moo nekkoon kàddu bi salaamaaleykum wa rahmatulah. Ousmane Sonko ak mbooleem gouvernement bi ñu àndal di jiital ci nuyoo bi surtout Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam suñu papa suñu xarit Chérif Ismaïla nga xam ne amul frontière ci Jolof waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu papa Serigne Cheikh Tako ibnu Serigne Fallou Mbacké teg ko ci xalif bi nga xam ne suñu wayjur la suñu xarit la suñu séddoo la di Serigne Cheikh Jërël Mbacké mu jotale ko mbooleem ñi fi teew waaye mbooleem taalibe yi di nuyu ministre yi nga xam ne teew nañu fi ma man ci ràññee sama ay mag di Chérif Diouf ministre secrétaire d'État des Sénégalais de l'extérieur Alpha Ba di secrétaire d'État chargé des coopératives agricoles waaye mën naa ne di ministre de l'agriculture et de l'élevage di nuyu le président du groupe parlementaire de Yewwi Askan Wi nekk en même temps secrétaire général de PASTEF di l'infatigable Ayib Daffé su ma ko nuyoo nag damay nuyu député yëpp ndax dañ fee bëri macha allah ba mënuma leen lim di nuyu gouverneur bu Louga nga xam ni liggéeyam wone na lépp loo xamante ne ni ci moom la ñuy sant les pouvoirs décentralisés ba yaakaar naa ne bokk na ci rare gouverneur yi nga xam ne ñeen di dégg remaniement bi bokku ci may wax ne soxla wu ñu ku ñu ko changé dañ ko soxla ba ci kanama kanam
di nuyu adjoint préfet di nuyu sous-préfet dinaa ci dellu si waaye may nuyu maire yi fi teew yépp rawatina maire bi ñu dalal di suñu mag Moussa Ndiaye boole ci suñu yaay soxna Kumba Jaw boole ci suñu nijaay seen Cheikh Niang di meeru Afe waaye mboolem maire yi fi teew ak yi fi jaar directeur généraux yi mënuma leen lim ndax daanaka ëpp nañu 15 dama xamul nag Serigne Cheikh Thioro Mbacké lan la defal Sénégal maa ngi nuyu presse bi bu baax a baax ak mbooleem ñi ñu àndal ndax li ñuy wax tey bu ko àdduna di seetaan yàlla ci seen loxo la ko jaarale di nuyu nag tunu Jolof yi yëpp mbokk yi dañ fi teew ci turu président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bi ngeen xam ne seddoowu kër gi la waaye tamit kii nga xamante ne ni mooy le ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine yabal fi conseil technique am bi yor affaires sociales ak religieuses ak doomam nga xam ne taxawaay bi ñu ko santoon lépp def na lu ko ëpp soxlawul ñu koy li kon teewaay bi fii tey mënul nekk lu dul ak cant ndax ñëw nañu fi ñëwaat fi ñëwati fi ci yeneeni anam tey ñu ñëw fi ci yeneen anam loolu nag mbirum suñu borom képp la ndax ku xool histoire borom dëkk bi xam ne lépp lu mu am ci pasteefu la ko amee moo tax musuma xel ñaar ci ni pasteef bi ñu àndal résistance bi ñu doon def ala kulli xaal dañ ciy am ndam ndax Serigne Touba dafa wane yoon wi bañ rek bañ nooteel xeex nooteel moom sa bopp mënal sa bopp sëñ bi daf ma dee sànq ni ma ñu ngi dooraa am indépendance loolu nag am na lu muy firndeel dëkk bii nag dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne ñooy màndargaal bañ ndax xam naa ci dara nag màggal gii weesu gaka jiit am na lu fi xewoon ndax bëriwul ni ñuy dem ci cérémonie officielle ñu jël opposant rawatina nag bokk Pastef di ko jox parole sëriñ bi ne ala kulli xaal dañ may jox parole sous-préfet bi fi nekkoon ne du ci dal leer na tey damay ragal nag ne dañoo jaawale sous-préfet booba ak bi fi nekk tey ba tax na xëy na waaye dinaa leen wax ne du moom kooku xam ne naa ko bu baax a baax waaye sëriñ bi ni mu ko naqarloo woon ma koy ñaan ne ko ngir yàlla bàyyi noonu bii moo gën dëgg la ndeysaan ba ca topp yàlla def ñu takkal ñu ndombay tànk ba tax na mënuñu woon a ñëw waaye sëñ bi daa fas dem ba suñu kër Daara Jolof ngir naqarlu loolu wallaahi asi kon xam nañu fi mu ñu taxawee waxuma nag ñaan yi dëgg la ndax ba fi premier ministre Ousmane Sonko ñëwee mu dugal ko ci note boobee nga xam ne ku fa yàlla yóbbu war ngaa sant ma ñëw fi mu dugal ma fa a booba laa xam ne mbiri dina sotti kon président de la république ak premier ministre ak gouvernement bi ñu ngi leen di sant cant bu amul àpp di wax ne lépp loo xam ne dëkk bi am na du suñu ngóora waaye lu dëkk bi yeyoo la comme yàlla daf ñu fee teg Basiiru
wala Serigne Bassirou wala président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla may ko xelum ni samaw bàkk de mooy jubal jubbanti ñu jéem a topp ci tànk yi rek ak ndigalam daal di jubbanti kon sëriñ bi kàddu yi mën naa bañ a gudd ndax ñi fi nekk ñëpp dañoo war a wëlbatiku ñuy jëm Touba ñuy jëm Dakar ñuy jëm fa des waaye li am solo daal mooy kontaan nañ lool lenn rek la ñu sàkk mooy ngeen wéy di ñu ñaanal ba lii nga xam ne mooy suñu mbébét ci réew mi ngir Sénégal moom boppam bu tax ñuy wax nga taxoon Serigne Touba di xeex ak mbooleem yeneen kilifa diine yi yàlla def mu jaar ci suñuy loxo waaye di sàkku ñaan ba yéene bi nga xam ne am nañu ko ba li ñëpp bokk ñëpp jot ci yàlla def ñu matale ko ci suñu ay xam naa ni yàlla dina nangu seen allahuma kon nag ñu ngi koy dagaan bu baax a baax kon mbokk yi ginnaaw bi ma santee mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi ànd ak ñun santaat bu baax suñuy kilifa yi nga xam ne ñoo ñu yombal lépp loo xam ne gis ngeen ko fi waaye dañuy wéy di sant kii nga xam ne mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké ndax nag am na fu mu féete ci yoonu murit am na taxawaay bu mu ci am waaye ñun tamit gis nañ taxawaay bi mu am ci Pastef de te taxawaay bi mu am ci Pastef xam nañ ne fi mu bokk ak fi mu jógee ak yar bi mu am moo ko ko may ci fulla ji ci fayda ji xam naa ne su ma waxoon ay atam fii ñi ne ma déet loolu mënul nekk waaye nag yàlla mooy def noonu ab jàmm te yaakaar naa ne ñu gën a taxawal diine gën a liggéeyal seen réew ci ba seeni at bi néew lañ ko def moom nag dafa bokk ci ñooñu fu mu dem ma nga fay taxawal yoonu murit ma nga fay taxawal Mbàkke Baari ma nga fay taxawal Jolof waaye mu ngi fay taxawal Sénégal kon nag dañ koy sant moom ak ñu mu àndal ndax liggéey bu mu liggéeyal parti bi te ba muy métti lool ba parti bi mel ni lu jaxasoog yoonu murit lool ba nga xamante ne nii da nga naan sax Pastef daanaka ñoo moom Touba gi yëpp ñoo moom murit yëpp ndax rek liggéey bu rafet bi mu ci liggéey ànd ci ak ay ñoñam ñi ñoom Cheikh Ibra ñoom Xabbaan ñoom Ahmalo ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci coordination départementale bi wax dëgg yàlla mënul leen cee sant kon nag mbokk yi ngir bañ a guddal loolu moo nekkoon kàddu yi ñu ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla ngeen dellu ci jàmm te daaneel ga nag mooy damay ñaan yàlla ngeen ñaan yàlla nangu lépp lu jëm ci wàllum accident yi yàlla yemale ko fi ndax xam naa ne su ngeen ko ñaanee mën naa nekk rawatina ci xew-xew bii nga xam ne ci lañ moom la ñuy dëgmal mu di 18 safar di màggal ak Tuubaa yi matuwaay yi ci war a jël yëpp daanaka yemb na la ca des nag ginnaaw yàlla mooy ñaan yàlla askan wi def la sëñ Fallu waxoon rek daw ndànk dal ndànk jërë ngeen jëf